لناسب هذه الأبيات يخاطب من لا تقصه سنة ولا نوم وكان له وطيب له اليقظة والنوم ياس الوجود والبقاء والخدم ياس المخالفة خص من الخدم ياس الوجود والبقاء والخدم ياس المخالفة خص من الخدم ياس القيام أبدا والوحدة يا من قتابي إليه وحدا إنك ذو القدرة والإرادة والعلم والحياة والإفادة والسمع والبصر والكلام يا ماهيا بالمنتخى عالمي إنك قادر مريد عالم حي سميع زهزه المظالم أنت بصير متكلم جسب لي كتابه المجيد فانجسب لك بلا افتراء نفسيا يا من كفاني سلما نفسيا لك بلا مراء السلبيا يا من كفاني ظلم الخلبيا لك بلا شريك الماني والمعنويات بلا معاني يا فاهلم بإذنه يجري القدر لخير أحمدك سقط القدر بجاه أحمد الكريم العالمي يا من بي علمت ما لم يهلمي يا سا وجود وبقاء وخدمة للعرش والكرسي خسته القدم وهب الله تبارك وتعالى لنازم هذه الأبيات دخوله الجنة التي وعد المتقون بلا آفة ولا كدر ولا مكر ولا غرور ولا استدراج ولا حساب ولا حجاب قبله ولا هندو أبدا والله على ما نقول وكيل بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba. jërëjëf xasida boobu mooy ban xasida. waaw Cheikh Abdoulaye Sall xasida googu mooy yaasal wujudi wal baqaay wal qidam. kon ma bàyyi la nga nuyoo ba noppi ñu door a ñëw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi man la Fallou Ka jàngoot xasaayit Touba Darou Manane maa ngi dëkk foofu ci Darou Manane di nekk ndaw juddoo Touba maa ngi fi yoroo fi nekk ci xasida yi di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel rajo bi góor ak jigéen mag ak ndaw di la nuyu sëñ Abdoulaye Sall ak sëñ Pape Seer mi ñu jàkkaar lool. daaj bi nga doon daajee xasida boobu mooy ban façon daaj. daaj bi nag xasida gi maanaam rajas la baxaru rajas la. baxaru rajas. waaw moom man sàkka yi man sànn ni ñoo bokk rajas ñoo bokk daaj. waaw njàngin boobu nga ko jàngin yow yaa ko créé wala daam foo ko daan dégg ci mag ñi nga di ko roy. waaye njànginu nag man maa ko créé. waaw ndax boobu rek nga yor ci wàllu air ni ngay jàng wala nga am yeneen yoo xamante ne danga koy jàng ci xasida yi. waaw air yi moom bëri na air yu may jàng. bii da cee bokk rek. waaye rajas moom comme nii nga koy jàng wala am nga yeneen façon ngi jàngin woo xam ne ci rajas bii neneen nga koy jàngin bokkut ak njàngin wi. waaw mën naa nekk am na yeneen yoo xam ne dama koy jàng ci même daaj bi. ci même xasida gi mais du bokk daaj. waaw xasida yi da nga koy mokkal. waaw yu ci ëpp nag dama koy mokkal. waaw léegi tey bu ñu bëggoon a xam ci façon ngi njàngin yi nga yor di ko jàng ci baxru rajas. kon damay bëgg nga jël benn xasida boo xam ne dañ ko binde mbindum rajas. waaye nag da nga koy daaj beneen daaj bu fekkee bokkut ak bii nga xam ne moom nga jàng léegi. auzu billahi mina saytaani rajim waxad ayasuhu minni bila taslitihi say'an minu ala sayin minni abadan inna ibadi laysa laka alayhim sultanun ayasa minni laawu hinda jeewali iblisa isna daytuhu biya wali